قال وقد تم فتحي عند مهدي وقد حنت جميع رجال الغيب تحت قدائي وقال أيضا من يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة تجاني موهبة من أحمد عدنان. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi bu qualité la waaye xañ na quantité néew waaye qualité la. alquran dañuy wax ne waskurullaha kasiran laalakum tuflihun na ngeen sikar na ngeen tudd yàlla lu bëri ndaxte la yéen ngeen texe. yàlla faskuruni askurkum boo xolloo rek yem ca bon yéen gàcce ngalaama tudd leen ma tudd leen yàlla comme yéen a ko jaral ba bu ngeen ma tuddee ma tudd leen waaw. faskuruni askurkum ana jëlisuma sa kër nii nee na maa ngi toogaaleeg ñii si kar bon comme yéen a ngi tudd bàyyi ne na ngeen tudd yàlla bañ wax ni ngeen a dof waaw. bon nag tudd yàlla alquran ñëwat ne beneen riwaay ne wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg lan waxut gën a màgg yu bon yi waaye yu baax yi yëpp nag mën gën a màgg. bon ñu ngi sant bu baax a baax sant rek la ñuy def tey duñ bëri wax yi ndax dañ leen di sant te alquran moo ne askuruni askurkum nee na la in sakartum la asidanakum bopp la in sakartum la asidanakum la mu xas mi la ca boole dafa gëñ ne wallahi bu ngeen ma santee ma dolli leen. ñun ñi dolli yàlla mën nañoo dolli ci lépp waaye mën nañoo dolli jëmmam ji it te yàlla am waaw dolli comme ñi nga xam def ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen mën nañoo may fajal ñi suñu aajo waaye may ñi jëmmam yàlla ci comme na Musaa waxoon rabbi arinii anzur ilayk ba mu néewee doole xiif rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun boobu mburu la bëggoon wala lu mu lekk te yàlla lépp loo ma wàcceexal ci yiw rek ci luñ mën a jariñoo rek loola booba xaajoo naa ko waaye bàyyi ne doo la fa doon gone waaye ba màggee rek jëm yàlla di laaj rabbi arini anzur ilayk. bon jëm yàlla ji moom ngay xam dootoo soxla leneen ku am yàlla yaa xam lépp ku amul yàlla amul dara ñu mën a wax. bon nag yéen ñi nekkoon ci yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax man lam yaskuril qalil laa yaskuril kasiir wa man lam yaskuril naasa laa yaskuril laa. ku dul sant lu néew lu leen te wax doo sant lu bëri te ku dul sant nit ñi doo sant yàlla. bàyyi mu mag mi ne lépp sant yëpp foo leen mën a jaaree yàlla jël sant gi yàlla sant boppam sant gi jaam bi sant yàlla sant bi jaam bi sant morom mi jaamu sant bi jóge ko ci yàlla jëm ci jaam bi yëpp bàyyi ne na yàlla jël. bon sant ku bëgg a am del ñaan waaye ku bëgg a dooleeku del sant booy sant rek di yokk. bon yéen tudd yàlla ak sant rek yéen sant noonu ci tudd ngeen tuddee yàlla ndax ci leen ñi kiyee ndax malaaka yi fi nekk nii ñoom la ñu dal seen mbagg yi rek ñun ñëpp ñu ngi si jaar ndax kii jàngi alxuraan di sàkku xam-xam ak ki nga xam ne nii mooy fa nekk ci géeju si kar ba jaral yàlla moom muy toogaaleeg moom nga xam ne yonent bi dana isaa maru bi riyaadil janna parton bu ngeen rombee dëri aljanna yi na ngeen sëgg forte qiila yaa rasulullahi wa maa riyaadul janna benn saaba jóg ne yow yonent bi lan mooy dëri aljanna yi mu ne ko jotaay si kat yi waaye loolu lépp nag fu ñu koy defee ci weeru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo teddi ci yàlla ba yàlla ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina yónni huma leen lu may nga doon yërmaane ñeen alam yëpp alam yi bu ma tey 18 wala mu ëpp ko wala alam waaye nu mën a toll rek yàlla moom yónni na yonent yi mu jëm ci ñun ñëpp. bon yonent ab dëgg ba yonent bi mooy ndey mbir gi moom tey jii li ñuy def nii lépp ci weeram wi la te loolu lépp mawlid bi ci la njëgee ko ñëwaat ci si karsi. bon yonent boobu moom la yàlla bëgg ba ne ko wa maa yantiqu anil hawaa di nga tudd na tàgg na làmmiñam wa maa yantiqu anil hawaa nee na du waxee bànneexu bakkanam
lépp lu mu wax rek noonu in huwa illaa wahyun yuuhaa dégg na tagg na bëtam maa saqal basar wa maa taxaa dégg na tagg na jikkoom nee na ko innaka la ala xuluqin aziim te loolu mooy nii tagg jikko ji rafet nag boo déggee yàlla tagg jikko yonent bi salaat képp koo xam ne nga koo gën rek ci ragal yàlla te ragal yàlla loolu ci xol la te xol moom maanaam bi ci ne gën a lante ci xol la bon ngay def mu ne makaarimul axlaaq ñii yëpp mooy te daa nga jikko yi ñett la dangay may ku la xañ rafetal jëm ci ku ñaawal jëm ci yow danga jokk ku la dog may ku la xañ rafetal jëm ci ku ñaawal jëm ci yow bon nag boo defee noonu da nga am makaarimal axlaaq boobu nag moo tax yàlla taggu yonent bi no innaka la ala xuluqin aziim te yonent bi weeram yi moom mooy weeru gàmmu yi nga xam ne moom yàlla yónni ko ngi doon yërmaane ñeel xaalam yëpp lépp luñ bind rek pour mu am yërmaane rek yonent ba ci ne waaye yi nag wax na ko ne wa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas dama laa yónni ngit nga xam ne ni ñeexal mboolem nit ñi ñëpp amul benn ethnie wala benn nationalité bu ci excepté yi ñëpp ci bokk bon yonent boobu moo yonentu dëgg muhammadu rasulullah yàllaa ko fonk ba musu koo sàllalu waaw toujours ne bu koy wax rek yenn yonent yëpp yaa nangam yaa nuun yaa ibrahima yaa musa rek ci lay jaar waaye yonent bi moom ma kaana muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi bu tuddee muhammad rek tey na si yonent rasulullahi wa ma muhammadun illa rasulun xat xalat min qablihi waaw dégg nga de muhammadun rasulullahi wallazina maahu asidaahu ilax dégg nga bon yonent bi yàlla du ko sàllalu te ba ko fonk ba fépp fu mu jëlee turam rek dafa jël turam tur yàlla bu jëlee turam rek jël tur yonent bi ñi dendale leen ñi boole leen ñoom ñaar bala ngaa nodd muy wér baa ngay liqaam mu wér da nga lënkale turu yonent bi ak turu yàlla ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah da ngeen boole waaw waaye boo waxee ba shahadatu ñaari baati seede yi ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye boo ci boolewul yonent bi du sotti bon yonent boobu moom moo def défi boo xam ne nii mbooleem lu nekk ci moom rek moom lañ tasaare ci mbooleem 124 000 yonent yi waaye yonent bu nekk rek maanaam as lëf lañ la may mbaa yonent yàlla muhammad moo la may moo tax yàlla ne ko ana xalaqtuka li ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika bind naa la man yàlla ngir sama jëmm laa la bindee sàkk naa la ngir sama jëmm waaye nag lépp lu dul yow ma ko bind ngir yow bon mu yonent yàlla muhammad mu ngi noonu gis nga ko kenn du moom dégg nga su ko defee mu ne anaal muminuuna ana minallahi wal muminuuna minni waaw mu ne man maa ngi dégg ko ci yàlla waaw parce que dañ ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ne maanaam lépp lu jógee ko ci lu ballee ci pays yàlla ba dafay wàcc ci pays yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi lépp lu jógee ko ci pays yonent yi yëpp day doog dank daal di wàcc ci pays Seydina Cheikh moo koy gàttandul moom jël ko su ko defee nag boobaa ci moom ci lay tasaaree ci alam yi mboolem aktaab yi ak awliya yi moo leen nandal comme yonent yi nii muy tëbbee mboolem anbiya yu mursalina yi Cheikh Ahmed Tidiane moom it ñu ngi tëbb mbooleem anbiya mbooleem aktaab yi ak awliya yi waaw moo tax mu ne laa yaski ahadun illa min bahrina kenn dootul naan lu may ci suñu géej waaw moom Seydina Cheikh loolu la wax waaye yonent yàlla Muhammad dégg nga li wax mu ne kuntu nabiyan wa arifan bi nubuwati wa adama bayna al maai wa tiini wala adama wala al maa wala tiini wala al ars wala al kursiyu wala al naara wala al janna wala loolu la wax nee na yonent bi nee na nekkoon naa di yonent te xam sama yonent te boobu adama ñu ngi ci diggante ndox ak ban boobu sax adama xamagut ban xamagut suuf xamagut aljanna xamagut safara xamagut
su ko defee dara xamagut waaw waaye seen bàyyi moom ak ba moom it bàyyi moom it kenn xamul lu mu doon waaw ndax xablal baraaya ndax koo xam ne nga wax ne moom njëkk am ak mbindeef yi moom soxla woon moo doon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kana bon li ñu nekkoon du mbindeef bàyyi ku dem ba ne yow xattama fati hinda mahdi maa ngi xamee sama fatu ci sama laytaay waxat xam na jamia rijaalul xay bi mbooleem góor yi xay bi yëpp waaw dañoo si jot ci sama ñëw ci sama suufu tànk pour ma fajalante aajo waaw seexaan yi mi ne walay sama yuqaalu fii bi mu wax nii wa maa laa yuqaalu fii laa yuqaalu nee na li ñuy wax ci bàyyi yëpp matul te lii bàyyi kenn ko ngaan waaw moom li bàyyi maxtaar nee na bàyyi nee na jot leen ci man lu leen neex lépp lu ngeen yaakaar maa ngi ci wallaahi loola lu ma ci déggee man lépp luñ yaakaar ne bàyyi la bàyyi xëpp na ko luñ foog ne mën na ko mën na loolu ëpp lool kon nag fii ma doon ñam rek tuuti li ci dëppook sawaab ñu xam ne sëriñ bee ñu ko tëpp li ci ñaaw ñu xam ne ñun la rek ñoomul xam-xam te bëgg a wax bon nag ñu ngi gërëm di sant sikarkat yi sëñ Touré El Hadj Thiam nu mu tuddati El Hadj Sarr Leyti mu sant Leyti Palaan ñu ngi leen gërëm di leen sant ak Moustapha mi nga xam ne mooy yor service technique léegi moom it ba nga xam ne nii moo mën a tasaaroo di ñaan yàlla faj xaajo yi teggi tiis yi saafara jàngoro yi yëre li jaaxle yi gub di wërsëg yi weer wi yàlla na yàlla yonent bi boole ñu ci soppeem yi ñu bokk ci taalibe Seydina Cheikh yi waaye yàlla nit ñi jàllale ñi bañ a àgg ci taalibe Baay yi nga xam ne nii moom taalibe Baay yi mooy yëf yi waaw ñu bëgg ko ndax yàlla dafa wax ci alquran yi qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumu llaah yàlla moo wax yonent bi ne nga waxal nit ñi ne leen bu fekkee dañoo bëgg yàlla la ñuy bëgg waaye ana ko ñu topp mooy yonent yàlla Muhammad luñ koy jëlee mahbubiyatullahi mbëggeelam yàlla su ko defee yàlla waxati ci hadisul qudsi yi mooy xam-xam boo xam ne yàllaa ko wax waaye du alquran mënoo ko jullee waaye mënuñ ko dindi ndax yàllaa ko wax mu ne laa yasaalu abdi yataqarrabu bin nawaafil xayri hatta uhibbahu fa isa ahbabtuhu kuntuhu sama jaam du dañ di ma jegelu du dañ di ma jegelu ci ay naafile yu baax mooy boo defee farata yàlla nga cay teg te coobare ko ba ma bëgg ko su ma ko bëggee nekk di moom yeneen di waaye mu ne nekk bët yi muy xoolee nopp yi muy déggee làmmiñ yi ñuy waxee loxo yi muy jàppee tànk yi muy ne bàyyi ñu xam ne ku yàlla nekk say bët da nga mën a gis lu ne bu nekkee nopp yi ngay déggee bu nit waxee taxaw màkk sax da nga ko mën a dégg buy làmmiñ ñu ngay waxee bu fekkee boo waxee ñëpp war a mën a dégg bu tànk yi ñu doxee kon bu la neexee ñetti jéego sax mën nga ko def fii ak màkk àdduna yem dégg nga de bon comme maa ngi noonu kuy wut na nga wut comme bi yal na yàlla may yàlla may ñu bëgg yàlla jeex tàkk jëmmam ji jeex ci meloom yi jeex ci turam yi jeex jëfañu ca des yàlla may ñu nasrullahi ak fatu ak baraka yal na yàlla may nasrullahi ak fatu ak baraka li jaaba xabool tawfiq ak taysir ñi ñëpp ñi bëgg a gàmmu ji ak ña leen bëgg a ganale ñoom ñëpp yàlla nañ bokk xam jàmm ñu dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xaasal ci taalibe Seydina Cheikh yi génne ci nag taalibe Baay yi ñoom ñu xam xusuusiya ñëpp yàlla te yàlla boole ñu ci yëgal ñi ca mbaaxam nga rek barke alquran barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke seen amit tàndat yàlla am barke Baay ak baayam barke Seydi Aliou Cissé ak mboolem magi pay bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam